أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen baal xaq te di leen baal an sunu borom bu boole ñu baal boole ñu defal tawfeex. ñuy ñëwaat ak yéen ci beneen téere boo xam ne téere bu yees la di al jawharu nafis fi aqdi nasri laxdari rais. muy téere boo xam ne sëriñ bi moo ko taalif tudde ko noonu yi, waaye boo xoolee tur yi rek dangay gis ne kon du waxi boppam, dafa am téere boo xam ne dañ ko wesaroon mu jël ko daat koy way. téere boobu mooy laxdari mi nga mel ñu naan la laxdari jëmmi téere boobu rek moom la jël mu daat koy wayaat, wala kon mu way ko sax ndax wax laxdari moom nekkutoon a way, waaye kon moom la jël mu way ko. day téere bu am solo nag ndax daanaka yiñ war mu kàllaf yépp ñu di ko digal wala ñu di ko tere lépp da koo dajale. lépp lu aju ci wàllum làpp da ko indi ba mat te waxe ko ci waxin wu leer. lépp lu aju ci wàllu julli muy farata yaak sunna yaak la koy yàq ak la koy defar ak buñ la raweek boo amee borak sart ya koy taxa wér ak yay taxa war ak yépp ba ca waxtu ya lépp la indi. moo tax muy téere boo xam ne téere bu matale la. yàlla def it muy téere bu barkeel ndax ni ko sëñ bi jëlee way ko it noonu la ñu bëree lu ëpp téeméeri sara laxdari am na ko. kon xam-xam yu bëree bëri jël nañ ko, ñii way ko, ñii saraa ko mooy leeralaat ko, ñii def ko sax su al jawaab maanaam question réponse nga xam téere bi lañ jël question réponse ba mu jeex. voilà waaw moom téere bu barkeel la. ni ko laxdari indee it noonu la koy indee tàmbalee ko ci digle yi ak tere yi, ak donte ne nag moom dana bëri lum ci yokk loo xam ne laxdari indiwu ko, waaye du tax mu génn sujet bi laxdari wax. voilà par exemple bu dee indi fen dañ ko tere, dafa araam ci mu kàllaf. ni ko laxdari indee noonu la koy indee, waaye nag téewul dana la wax lan mooy fen. te xam nga laxdari wax la woon lan mooy fen, dana la wax bàkkaaru fen nan la toll, gravité bi nan la toll, te laxdari waxu la woon loolu, dalaa waxoon fen rek. maanaam moom bu ñëwee dana la indil fen bi, waaye nag dana am laneen lum la ci dollil, waaye nag du génn sujet bi di wax ci laneen. voilà kon téere la boo xam ne li laxdari indi lépp indi na ko ba pare nag gën a yaatal. voilà kon mi ngi tàmbalee ci mubaarakul ibtidaa yi, lii lu ñu barkeel ab tàmbalikaay la. maymunul intihaa yi, lii lu ñu barkeel ab yamukaay la. nee na téere bi téere bu barkeel la, fi mu dalee ba fi mu yem lépp lu suñ borom barkeel la. te muy ñaan it mu nekk mu barkeel. bismillahi maa ngi tàmbalee sama téere bi ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi yërëm mboolem mbindeef fi ci àddina, arrahimi yàlla mi yërëm mbindeef mu ko soob ci àllaaxira. nee na kon téere bi mi ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. dañuy bëgg ab jullit lépp looy def muy lu am solo nga tàmbale ko ci turu yàlla, ngir ñaar royee ko ci alquran, ñaareel ba mooy jëfe sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. rawatina sax loolu yi mu wax ne lépp lu leen di def te bëgg moom barke na ngeen koy tàmbalee turu yàlla. moo tax ab jullit dañuy bëgg lépp looy def te di ko tàmbalee turu yàlla. bokk na sax ci jaamu yàlla yi lañ cay sopp booy jàpp par exemple dañ naan la bokk na ca ngëneel ya nga wax bismillah booy tàmbali. booy sangu farata noona xeeti jaamu yàlla yooyu noonu lañ koy bëgg it ci yi nga xam ne sax mën naa bañ a nekk ak jaamu yàlla. booy toog booy jóg ak yu demee noona, booy dugg ak booy génn yépp ngay wax bismillah. sunu borom moom mi nga xam ne mooy arrahman mooy arrahim. arrahman mooy ki nga xam ne dafa yërmande ju yaatu joo xam ne ñëpp a ci dugg. dégg nga fii ci àddina moom ñëpp la suñu borom boole yërmandeem, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut, ñi koy topp ak ñi koy mooy
mindi maanaa nit ak jinneek bàyyi mag yépp la boole yërmande ji. arrahim nag moom day yërmande joo xam ne da ko jagleel rek àllaaxira ña gëmoon te topp ko, waaye ñaari yépp turi ay turam la moom. wa salla yàlla na doole teral allahu yàlla ala sayidina ci sunu sàng muhammadin te mooy muhammad nabiyihi kay ab yonenteem wa alihi ak i ñooñam wa sahbihi ak sahabaam wa sallama tamit doole mucc tasliman ak mucc. mu ne kon mi ngi ñaan suñu borom doole teral moom yàlla ci sunu sang bi nga xam ne mooy muhammad mooy yonenteem bi nga xam ne moom moo ko yónni, te ñaan it suñu borom doole ko mucc ak moom ak waa këram ak i saxaabaam. maanaam ni mu jullee te sëlmal ci yonente bi suñu borom yàlla nga jullee noonu te sëlmale noonu ci waa këram ak i saxaabaam. allahumma yow buur bi aslih yàlla nga yewenal ummata muhammadin xeetu muhammad salla yann doolee teral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tamit doole mucc. mu ne suñu borom yàlla nga defar xeetu muhammad ba nekk nit ñoo xam ne nit ñu baax la ñuy doon. kon yàlla nga leen yéwénal mooy yàlla nga leen baaxal xeetu muhammad bi yépp. waaw gannaaw boo dafa tudd muhammad nag moo tax mu julliwaat ci moom na yàlla dooli salaatu wasalaamu ci moom. allahumma yow buur bi farrij yàlla nga wuññu njàqare an ummati muhammadin walis xeetu muhammad solla yàlla na doolee teral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tamit dooli musal. kon gannaaw ba suñu borom yàlla nga dindi lépp luy njàqare ci xeetu muhammad. gannaaw ba tuddaan na it muhammad moo tax mu julliwaat ci moom it daan ne sallallahu alayhi wa sallam. allahumma yow buur bi irham yàlla nga yëram ummata muhammadin xeetu muhammad salla yan doolee teral allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tamit doole musal. mu delluwaat ne suñ borom yàlla nga yëram xeetu muhammad yépp. gannaaw ba tuddaan na ko it mu delluwaat julliwaat ci moom ne sallallahu alayhi wa sallam. kon ñetti yoon la tegale ñaan yi ne suñu borom yàlla nga def xeetu muhammad muy xeet woo xam ne xeet wu yéwén bu baax lay doon. suñu borom lépp luy njàqare yàlla nga ko teggil xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu borom yàlla nga dolli yërmane xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. aw naka danañu sàkku sa ndimbal yaa mu'in yow aji dimbalee ji wa bi ka te ci yow dong nastahinu la ñuy sàkko ndimbal. gannaaw ba nag dafa am liggéey bu mu war a def te liggéey boobu it xeetu muhammad la koy defal moo tax mu ñaanal leen ñoom ñëpp. gannaaw ba liggéey bi yombul mu ne ko suñ borom nag yow day yaay almuhin yaay ki nga xam ne yaa mën a dimbali ab jaam. mu ne ko ci yow la ñuy sàkku ndimbal te duñ sàkku ndimbal ci kaneen ku dul yow nag yow rekk la ñuy sàkku ndimbal ndax yow yaay almuhin yaay ji dimbalee ji. da nga dem ca biir sax muy wax ne booy sàkku ndimbal na nga ko sàkkoo ci yàlla ndax boo ko sàkkoo ci kaneen ku dul yàlla rek doo am ndimbal. fakun bi rabbikal mu'inu dasti'an wa im bi ghayrihi ista'anta la tu'an. dana ko wax ci biir téere bi. laa xawla amul benn xeetu pexe buy tax a topp wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a mooy illa billahi ndara ci kàttanu yàlla al ali kay aji màgg al azimi kay aji màgg wala nga ne al ali kay aji kawe al azimi kay aji màgg. nee na pexe boo xam ne nit ki mën na koo def ba tax mu tegu ci yoon wala kàttan goo xam ne nit ki mën na koo amee ba tax mu jàdd aw yoon loolu amut déedéet. lépp rek dafay amee ci kàttanug yàlla ak ci coobareem ak cib sañ-sañam ak ndogalam, waaye jaam moom amut pexe amut kàttan bu tax mu mën a topp yàlla wala mu tax mu mooy yàlla. suñ borom moom yi nga xam ne mooy aji màgg ji mooy aji kawe ji mooy al ali al azim mooy ku kawe ki waaye mooy aji màgg ji. xasbuna doy nanu allahu yàlla wa ni'ma amul morom al wakiilu ku ñu wakiirlu ka. nee na kon nag sunu borom subhanahu wa taala doy nañu te mooy ki nga xam ne moom lañuy wéer sunuy mbir mooy al wakiil. moom it baati tawxiid la yoo xam ne dangay gis ne kon la commencé ca xaw naka ba fii rek baati tawxiid la yoo xam ne lépp rek dafay delloo yàlla ci ndimbal moom ci sàkku ci yàlla rek lañ koy sàkkoo
amuñ pexe it wala kàttan ci li ñuy def lépp rek ci coobare yàlla kàttanam la te it yàlla doy nañu ci lépp waaw xam ne day tolloog lam ne rek yàlla man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yanfadu jàng naa ko yépp kon day delluwaat ci wéetal sunu borom subhanahu wa taala kon loolu mooy tarjama bi nga xam ne doon na ko def mu nekk ay wesar fii nag lay tàmbalee bay di mu ne qaala wax na alfaqiru aji aajo wooja ibnu habibin mooy doomi habib ahmadu te moo di ahmadu dinaa sant rabbal wara borom mbindeef yi xamdan cant goo xam ne ya doomu dana sax wala nga ne xamdan ak cant ya doomu goog dana sax mu ne kii wax kat mooy ki nga xam ne dafa aajowoo ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ak njéggalam kii wax day doomi habibullah la maanaam it mag ñi daanañ wala bindkat yi danañ waxee noonu waxee nu demee noonu waaye habibullah moom day mel ne maamam la nee na kii wax it mooy ahmadu mooy aw turam noonu la tudd bu ko defee nag mu ne maa ngi sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy bind borom bindee fi cant goo xam ne day sax ba faaw amul fu mu yem habibullah moom mii mu wax mooy Mam Balla te xam nga Mam Balla mooy waajuru Mamor Anta Sali mu nekk waajuru sëriñ bi musalliyan mbir mu may aji julli alal faqihi ci aji dégg fiq ja alhaadi kay aji ginde muhammadin te mooy muhammad wa kulli zijtihaadi ak képp ku di borom farlu mu ne gannaaw ba ma santee sunu borom subhanahu wa taala maa ngi julli nag ci ki nga xam ne mooy ku dégg fiq ki nga xam ne mooy aji gindee ji mu bokk ci ay turam muhammadul haadi di julli ci moom waaye di ko ñaanal sunu borom mu julli ci moom ak képp koo xam ne borom farlu la haza yégal ne wa inna nii naka man sëriñ bi saraftu wëlbatinaa xam mi sama yitte li aqdi nasri laxdari jëme ko ci fas weesarul laxdari alxarmi kadi ab sang nee na gannaaw julli ci yónnente bi ak sant suñu borom nag li may sama yitte nag mooy li nga xam ne moom la al imaamu laxdari weesaroon def ko weesar comme mooy lu mel ni lii ci kaw nga xam ne kenn wayut ko ma jël ko nag way ko nee na kon nag pare naa ca la ma doon def maa ngi wëlbati sama yitte nag jëme ko ci way weesaru laxdari yu moom yi mu mel ne dañ koo laaj lu tax ngay jël weesaru laxdari yi nga di ko way mu ne li koy yekkoon na ngir mu nekk tux fatan di ak may li kulli man ñeel képp koo xam ne araada bëgg na xifzahu ak wattoom mooy ak mokkalam min abna is zaman ci doomi jamono mu ne nag li tax ma jël weesaru laxdari moom mi nga xam daf ko weesaroon ma jël ko di ko way nag damaa bëgg mu yomb waaw yomb koo xam ne day mel ni rek ak may waaw ci képp koo xam ne bëgg na ko mokkal rek waaw ci waa jamono ñiy ñëw képp ku ko bëgg a mokkal googee yomb la ndax way moo gën a neex a takk ci weesar moo tasiran di aji dogal ngànt nag li kulli xibrin ñel bépp foore zi adab ku di borom teggin xabiiri naxwin ku aji xam-xamu naxwu wa arudin ak arud wa adabin ak adab tey nag maa ngi dogal ngànt ci bépp fóore képp koo xam ne borom xam-xam la boo xam ne xam na xam-xamu naxwu mooy grammaire xam-xamu arud muy wàllu way xam-xamu adab ba pare ami teggin nag xam fam war a tàmbale ak xam fam war a yem xam na muy jubbantee lu dëng nee na képp ku mel noonu maa ngi lay dogal ngànt ci sama way wi lépp lu loo ci gis lu dul noona mën nga koo jubbanti waaye nag kay gis lu dul noona moom ca mbindam wax na la nam war a mel mooy day xam-xamamu naxwu ba xam lenn lu ne fam war a taxaweek lañ ko war a maas xam-xamu arut ba lu dëng ci way yi wala lu jàdd mu xam ko xam-xamamu adab ba la rafet ak la rafetut mu mën ko xàmmee waaye nag lépp lalu ci ay teggin nag ndax loolu lépp nag bu amee te ak maanu amut ak tegginu amul it mën ngaa tooñ
ku mel noonu daal maanaa am nga ndigal ci lu dul noona maa ngi la cay dogal ngant wa asalu dinaa ñaan nag allah yàlla rabbi kay sama borom alxaboola nangu ga wala aw na ak ndimbal la wa tawfiixa ak tawfiix ga muy dëppale ga wala wusula ak yegg ga neen nag suñu borom moom lay ñaan mu nangul ma liggéey bi mu defal ma ci tawfiix defal ma ci ndimbalam ak yegg waa an yekoona ak mu nekk moom way wi raaxata sixaari di nooflaayu ndaw ñi wa man ak képp koo xam ne ihtaaja aaja woona la ñeel ko minal kibaari ci mag ñi te it nee na way wii may way maa ngi ñaan sunu borom mu def ko mu nekk nooflaayu ndaw ñi ak képp ku ko aajowoo ci mag ñi it mu nekk sab nooflaay lu lay noppal sammaytuhoo mu ne tudde naa ko nag bil jawhari ca wurus wa an nafis wa aji gànjaru fii xaqdi nasri laxdari ci fas weesaru laxdari ar rais kay kilifa mu ne nag maa ngi koy tudde al jawharu nafis fii xaqdi nasri laxdari rais nee na noonu laa tudde téere bii wurus bu gànjaru waaw bu foor ci fas nag maanaam ci way weesaru laxdari moom mi nga xam ne kilifa la woon sang la woon loolu it nga gis ci ak mbaaxam ak tegginam muy saa yu tuddee aw turam rek dana ko tagg ci wax ne kilifa la ku baax la ab sang la nangul ko it la nga xam ne moom la ko suñu borom may kon foofu la ñuy ñëw ci partie bu njëkk bi incha allah kon deuxième partie bi bu ñëwee dana jàngale nag li ko tax a jóg directement moom ni ko Laxdari tàmbalee rek noonu la koy tàmbalee kon loolu yi mooy nekk ñaan gi mu doon ñaan nag cant yàlla geeg ak maanaa julli ci yonente bi ak lim doon laytaaye téere bi incha allah nag kon suñ deuxième leçon bu ñëwee dana jàngale li ko tax a jóg dëgg-dëgg nag kon ñi ngi ñaan mboolem ñiy topp jataay yi ñuy abonné bu baax te di ko partagé muy gën a yaatu bu baax a baax yàlla na suñu borom defe ñu ci tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.